asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo bi nag courrier AdSense la 4 courrier yoo xam ni ñëw na fi avant ñuy dem ci courrier yi ñuy profito ci weeru koor bu tedd bu sell bi nga moom lañ démarré ñuy baalu ñuy suivre ñëpp ñu ngi leen di baalu àq di leen baal àq. di ñaan yàlla nañu nangul koor gi nga xam ne moom lañ soobu nii te yàlla nañ si defal jàmm defal ñu ci sutura teraanga xéwal nangul ñu ko jégal ñu suñuy bàkkaar ñu koy ñaan tamit yàlla nañ may ñu fekk waat ko déwén voilà ñëpp te bu kenn manqué yàlla mën na ko sañ na ko yàlla nañ ko defal ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam xam naa tamit balaa ñuy dem comme xam ni ngeen ko xamee ñu ngi ci campagne électorale donte nag seen moom comme ni ñu waxoon rek dañ fi di wax waxu politique mais rek di leen ñaax rek surtout comme ay jeunes moo si ñuy suivre di leen ñaax ci campagne yi ngeen def ci attention lépp loo xam dafa jëm ci violence ngeen moytu ko parce que ni ngeen ko gisee bu affaire pëccoxo amee yéen jeunes yi yéen a ciy blessé yéen a si ñàkk seen bakkan ni gis nga yi fi xew yëpp dépp ñetti at yi kenn du ko nettali kenn ñun ñëpp ñoo ko gisandoo bu leen kenn bàyyiwul xel ngeen bàyyi xel seen bopp ku ci yor sa carte électeur bu élection yi jotee nga dem ki nga bëgg mu falu nga voteel ko te dem ñibbi voilà bu fa toog naan da ngay sécuriser ay vote bu fa toog naan dañuy sàcc damay xeex boo fa nekkee ne da ngay sécuriser ay vote di fa xeex tamit ki nga fay jàppanteel xeex fa pëccoo xam ba jamante paak sànnante xeer boo ci deewee tam da ngay perte ñi fi deewoon ñëpp ci manifestation yi bu fekkee dañoo waxante dëgg rek sans ñu parparloo dañoo perte loolu réalité bi voilà mi ngi nii ñi taxoon ñuy dee léegi mburoog soow lañ voilà léegi la ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax bu leen benn politicien jaral ngeen tayle seen bakkan ak ku munti doon voilà politique la ci ay discussions yi waxtaan toujours lay mujjee moo tax bu leen ci tayle seen bakkan benn politicien bu jar benn jeune di tayle bakkanam amul benn politicien bu mérité benn jeune di dee Sénégal amul bu ñu leen utalul liggéey waruñu leen dugal ci loo xam def leen di rey mais nag yéen tam yéen a war am seen fulla wala xam tam li ngeen bëgg ak seen objectif nekk xale du tere am xel du tere am fulla du tere am fayda utal sa carte bu élection yi jotee nga dem votel ci nga bëgg mu falu ndiiraan nag falul kenn voilà topp ci ab leader politique di daw di coow di xuloo di te fekk yow bu ñu leen di am sa carte électeur nga ne yoruma carte électeur kon yow mënoo fal kenn voilà loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax ut carte électeur élection jotee nga votel ki nga bëgg mu falu li ci am solo mooy am na ku yàlla décidé moom moo war remplacer président Macky Sall mais daf koy jaarale si ñun rek pour ñu participer ci mais ki war a fallu yàlla désigné na ko ba pare kon jarul kenn di si ñaaw jarul kenn di ci xeex jarul kenn di ci rey sa bopp jarul kenn di ci blessé parce que tam à la fin de la journée maanaam kenn ku si nekk bu fa dara duggee sa poche yaay dem nga dem liggéeyi ko mais politicien du la ko jox kon bàyyi leen loolu xel bu baax a baax voilà courrier yi nga xam ne ñëw na fi nag bi si jiitu mooy Serigne Cheikh Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na ak tamit Alassane Thioub yow tam sa courrier ñëw na Dame Dia sa courrier ñëw na bi si mujj muy Siraji Nia sa courrier tamit ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi fi ñëw fan yi nag gëj nañ dugal vidéo parce que dañoo nekk ci formation Facebook bi moo ñu jëlal temps ak tam yeneen liggéey yi xam dañ koy liggéey hors antenne ak koor gi ñëw nii voilà xam naa nag du ma def comme Cissé moom ñun ragaluñu koor quoi ñi sant Cissé ak ñi sant Diakhaté ñi sant Sey ñi sant Kébé ñi sant Silla et cetera waaw ñun meluñu comme ñoom mais nag dafay am léegi affaire yi ñuy tënk moo tax vidéo yi xaw a yéex a dugg mais incha allah wala bala muy yàgg dinañu reprendre incha allah playlist AdSense bi nga xam ni commencé woon nañ ko kon ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf